ci ndigalu Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour xalif général des Tidianes Serigne Maodo Sy Dabakh Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz njabootu Cheikh El Hadji Malick Gango ci organisé mooy Chérif Bon Amar Mbaye Chérif Mbaye mi jël dundam jox ko Seydina Mohamed Chérif Mbaye mu Ibrahima Mbaye mu Baye Modou Buri Mbaye mu maam Moussa Ale Mbaye lu ma xewlee Chérif ni ma alaaj Saam damay ñaanal sama wayjur soxna Mati Mbaye umul Masak ma ne ko Chérif kañ la mu ne ma le 3 décembre laa koy def ma ne ko loo koy def mu ne ma tàkkusaanu Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam ma ne ko fan mu ne ma koñ jàkkaay incha allahu taala ci buntu kër Cheikh Sidil Hadji Malick gi nga xam ni fa la maam Alaaji Malick defale woon maam Moussa Ale Mbaye la mu ko defal Chérif lu xew ma ne mu ne ma tàntal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma ne ko kan ngay woo mu ne ma mbooleem koo xam ni bëgg nga yonent bi waaye bëgg nga Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi maa ngi lay woo ma ne ko Chérif bis bi ku koy def mu ne ma maa ngi ciy invité sama baay Alhaaji Abdoul Aziz Mbaye amiru shuara waaye ko waxtaane bis bi mooy Alhaaji Pape Makumba Aan mi nga xam ni dafa jël dundam jox ko Seydina Mohamed Pape Aan moo koy waxtaane jànkat yi ñii la Sidi Ahmed Mbaye dana ñëw Serigne Pape Malick Mbaye dana ñëw Serigne Sidi Ahmed Mbaye dana ànd ak njabootu maam Moussa Ale Mbaye gi ñëw waaye Alhaaji Pape Malick Mbaye ànd ak waa kër Baye Alhaaji Mbaye donde ki koy tagg yonent bi nag fas yéene waxtaane guddi ga fas yéene koo fanaane l'infatigable de l'islam l'orateur de la jeunesse l'incontournable Alhaaji Sambu moo leen di bégal ci Seydina Mohamed Chérif ngoog le 3 décembre lay doon bu ko kenn tardé incha allahu taala